mbokk internet yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi si wax seen chaîne YouTube bii di IYAT TV dal leen ak jàmm di leen di wax way leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi ngeen di j'aime vidéo bi dina ci am solo ci seen jàngat yi nga xam ne rek yéen a ngi koy faral di am ci seen chaîne YouTube bi la yoon nag mën nañ ne dañuy dikkaate ci xew-xewu jamono mën nañ ne actualité bi ku nekk xam na jamono yi fi mu toll nii gannaaw nag sortie bi nga xam ne rek kii di président Ousmane Sonko daal dina koy jot a def wante kat ñu gis si nag kii nga xam ne rek moom la si daal di duut li nga xam ne moom mooy baaraamu tuuma yëkkati fa ay kàddu yu nga xam ne rek mën nañ xale yi ñu ngi koy challenge boobu ba tey di kàddu yi nga xam ne rek jëmale na ko ci Idrissa Seck mën nañ ne nag loolee metti na ko lool ñu war see def ab jàngat ba tax ci ay information moom mii di Idrissa Seck daal dinay génn tontu nag ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko jot a weddi lépp lu nga xam ne rek Ousmane Sonko yëkkati na ko teg ci ab deram moom mii nga xam ne mooy Idrissa Seck nag gannaaw ba mu daal day jaar ci ki nga xam ne rek moom mooy président Macky Sall ba mu ca paree nag daal dinay dikkaat jaar ci kii nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko jot a yëkkati ay kàddu yu nga xam ne rek waxtaane nañ ko gannaaw gi nag xam nañ ne aw ay moom ñaar ñoom ñoo ko séq bu dee kenn la mën naa daal di gaaw a fay looloo tax nag mu daal di yëkkati ay kàddoom xam ne que ne kat kii di Ousmane Sonko lim expliqué amul lenn lu nga xam ne rek lu ci am la te nag bu ñu fàtte ne buzz moom jamono yi ñu toll ni ñi ko bëgg ñu si baree bari ci kenn rek lañ koy jaar moom mooy kii di Ousmane Sonko ndaxte kat mën nañ ne nangu li yàlla dogal boo ko nanguwee doo sonn te tamit sa xol du jeex ci noonu lañ gisee képp ku nga xam ne rek bëgg nga amu tur rawatina nag ci wàllu politique il faut que di nga jéem a diir mbagg ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko bu ñuy lim duñ matal wala sax danañ juum mën nañ kaa doore ci ki nga xam ne moom mooy Pape Djibril Fall mën nañ ne jaar na fii sànni ay trac ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko te moom nag Ousmane defu ko waxu ko bu ñu jàllaatee tamit danañ gis kii nga xam ne moom mooy Idrissa Seck moom mi nga xam ne moom day wër di xëccoo li nga xam ne rek moom mooy chef de l'opposition moom tamit mën nañ ne boobu ba tey mi ngi kër-këri pour nag di diirante mbagg di jamanteeg ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko ci wàllu politique bi ndaxte kat bu ñu fàtte ni gannaaw ba mu demee nekk mburoog soow ba pare daal di tàqaliko ki nga xam ne moom mooy président de la république booba ba tey kat dafa daal di jubal rek fital ci ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko Barthélémy Diaz moom it kenn demul mu des ku moom xar mi rek nga daal di bàyyi buum gi moom tamit gannaaw kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko te tuddul wenn tur moom it mu jël kàddu yooyee moomale ko boppam ne moom la Ousmane Sonko di waxal boobu ba tey nag mën nañu gis nañ tekk gu nga xam ne rek daal dina koy def est-ce que nekkul ne daa am ku ko woo nag yedd ko ci suuf ndaxte bu ñu fàtte ne bu fekkente ne Barthélémy Diaz jël na mairie bu Dakar grâce à Yewwi Askan Wi ndaxte kat Wolof Njaay dafa wax ne feccum liir bu neexee ndey jaay jàpp ca mbagg ya bile yoon mën nañ ne bu fekkente ne Barth dem na bay am audace bu toll ne di toog ak ki nga xam ne moom mooy président de la république su boobaa dañuy xam ne kon am na ku nekk sa gannaaw di ko buux ña nekk sa gannaaw nag du ñenn ñu dul ñi nga xam ne ñoom ñooy Yewwi Askan Wi wante kat mën nañ ne déception lañ am ci falu ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Diaz ndaxte kat bett na leen ba passé leen bett ci lii nga xam ne rek noonu la doxalee wala sax ci mbir mi nga xam ne rek daf see doxal jëf ju nga xam ne rek nit waru ko doxal ci digganteem ak moroomam mu nga xam ne rek dañoo seq lii di kóllëre te kóllëre googu mën nañ ne gannaaw biñ ko fasantee ci lii nga xam ne rek moom mooy Yewwi Askan Wi gis nañ ñenn ñu nga xam ne rek ñu ngi commencé di indi lii di tànki bukki wante kat Olof Njaay dafa wax ni mbottum mbooyu moom xaar ka ca taatu ndaala nekkat élection 2024 yaa ngi dëgmal si nekkat mi ngi ñëw te su boobaa ku nekk dina soxla ku nga xam ne rek koo wéer sa bopp la bu fekkente ne nag maanaam ci wàllu politique amoo ci base bu dëgër dañ la daan booxaale daan la yóbbaale bi la yoon boo amul sens parrainage sax doo ko matal kon nag ñoom ñooñee nga xam ne tudd nañ leen te ñu nekkoon ay leader yu nga xam ne nag ñu nawoon lañ fii ci réew mi di Sénégal ñu daan taxaw réew mi bu baax a baax a baax ñu dem ba dernière minute seddu kenekat dafa mel ne daa am coppite gu nga xam ne rek
am na si ñoom te mu nekk coppite gu nga xam ne gu mag a mag a mag la loolee kat dafa am loo xam ne rek loolu lay firndeel ndaxte moom mii di Idrissa Seck bu ñu fàtte ne bu fekkente ne ci wàllu politique mën nañ ni du ci moroomu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci aasam ndaxte kat mën nañu sax war naa mën a dem retrait te kii di Ousmane Sonko day soog a door kon nag lan moo waral muy jël ay tànkam nekkat day dem ba yegg ci kër kii di président Ousmane Sonko ci lu dul ndigalam rawatina nag weeru koor fajar gu nga xam ne nit ñi xëddaguñ sax ngay taxawaanoo ko toogaanu ci buntu kër jàmbur yi kon nag loolu mooy wane ne bal bi am na ku ko yor te mi ngi toog ci biir kaawam di xaar nag ba xam kenn dina jéem a dikk nangu bal bi dugal ko ci biir camp yi te kookee du kenn ku dul ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko mën nañ ne politiciens yu bari di ko wër wante kat rus ak am kersa tax duñ ko wax publiquement mais nag dinañ ko commencé di ko ruumandaat ci suuf fa seeni di am ak moom ay rencontre yu nga xam ne rek mën nañ ni dana leen dimbali bu baax a baax rawatina nag élection yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal donte le nag élimination bi nga xam ne rek ñi ngi koy laam-laamee ci bokkam ci li nga xam ne moom mooy élection yi moom mi nga xam ne mooy président Ousmane Sonko gannaaw génn bu nga xam ne rek génn na ko mën nañ ne jot naa yëkkate ay kàddu yu bëree bëri jot naa xamle sax ba yegg ci nekat bu ñu fàtte kenekat man lépp lu dellu ci wàllu respect dama ko am lool lépp lu dellu ci wàllu liggéeyal réew mi dama siy taxaw ba mu mat sëkk te jël réew mi taxumaa jóg mais nag defar réew mi moo ma tax a jóg bu fekkente ne woon rek nguur la mën naa ne mën na maa toog ci sama bopp ma jàpp sama bopp fa seenee liggéeyal sama bopp lu nga xam ne nguur dana ma ca fekk wante kat réew day am fu muy toll yow ci nga bokk man ci laa bokk keneen ak keneen ci lañ bokk ndaxte kat jihaad lañ ko mën a tuddee liggéeyal sa réew dañoo dégg ñuy wax naan xubbul watani minal imaan yi bëgg sa réew dafa bokk ci gëm yàlla dontale nag loolee ñu baree bari ni sax wérul wante kat patriotisme moom yàgg nañ koo dégg kon nag bu fekkente ne moom mii di Ousmane Sonko dafa opté benn combat bu nga xam ne rek képp ku ko opté mën nañ ne indil nañ la ay jafe-jafe indil nañ la ay jiixi jaaxa yu nga xam ne rek ci wàllu politique mën naa daal di éliminer adversaire politique définitivement moom mii nag mu daal di koy opté fa seenee liggéeyal lii di réew mi kon nag la muy laaj du lenn lu dul ay loxo yu nga xam ne rek da koy jàppale loxo yu nga xam ne da koy dimbali saa su ne di topp ci gannaawam ci li nga xam ne rek loolu la bëgg bu fekkente ne nag jaar na ci yoon wi te nag bañ a wàcc yoon wi loolee kat moom mooy li nga xam ne moo ko mën a dimbali fii mën koo dimbali ci élection 2024 yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal mbokki internet yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu di leen di wax dee leen wéy nag ngeen di abonné ci seen chaîne YouTube bii di IYAT TV te ngeen di bës cloche de notification bi ba beneen yoon ñu dikkaat ci yeneen i jàngat jaa ngeen jëf